xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD di leen indil ay xibaar la ca gën a fees bu ñu sukkandikoo ci l'observateur kile di général Moussa Fall bokkoon ci régime bi nga xam ne nag moo fi daal di jóge waaye itam nekkoon fi njiital gendarmerie nationale moom mi la nag bu watuwulee dana daal di dugg prison la ko waral nag du leen lu dul ñaari plainte yoo xam ne nag mi ngi tege ci kër ndoddam jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ka amal mbir mu ni mel nag du kenn ku dul ki nga xam ne nag moom moo di Ibrahima Dramé nekkoon itam ancien commandant du 2e escadron de la garde présidentielle moom mile di Ibrahima Dramé moo daal di tekk ab plainte ci ndoddal kile di général Moussa Fall nekkoon fi ancien njiital gendarmerie nationale moom mi la nag la ko waral nag du leen lu dul acharnement waaye itam ak li nga xam ne nag moom moo di menace waaye itam ak li nga xam ne nag moom moo di torture ba tey des ci ki nga xam ne nag moom moo di Ibrahima Dramé moom nag ñoo ngi ko arrêté woon foofii ca Casamance waaye itam indi ko ci Ndakaaru Njaay waaye itam fàttali leen ne ba tey moom Ibrahima Dramé mile ñu ko tëjoon foofee nga xam ne nag moom moo di ca Cap Manuel waaye itam bokkoo nag ki nga xam ne nag moo fi nekk njiitu réew jamono jile di Bassirou Diomaye Diakhar Faye même cellule moom nag Ibrahima Dramé moomile moo daal di tekk ab plainte ci ndoddal ki nga xam ne nag moom moo di général Moussa Fall kon nag bu ñu wëttuwulee kile di général Moussa Fall nag dees na ko tëj ci prison bi bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xam ne nag l'observateur daal dina koy tekk jëmee ko ci ki nga xam ne nag moom moo di général Moussa Fall mile waaye itam dugal ko ci li nga xam ne nag moom moo di xëtam bu njëkk kon nag Moussa Fall jamono ji mi ngi ci risque waaye itam fàttali leen ba tey ki nga xam ne nag moom moo di Moussa Fall yàgg nañu ko tudd ci ay mbir yu ni mel mu di ay luxoor ak yoo xam ne nag mi ngi koy def ci biir gendarmerie bi bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar kon nag fii ak fan des na xam ñaari plainte yooyu nga xam ne nag moo tegu ci ndoddal kile di général Moussa Fall ana fan lay daal di mujj.